moom yàlla rek la ko féetale waaye liggéeykatu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bayit bii may bëgg jàng daa ca leer lool wane ne yàlla dong la def muy borom waaye yonent bi da koy liggéeyal. rafa'tu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu am daaxi li ahmadal amin. loolu bu ci amoon rek ci waxtaan ba doy sëkk ne ne wéetal moom yàlla dong laa koy def yàlla képp lay wéetal. rafa'tu tawxiidi li rabbil alamin yàlla mi borom bindee fi dong lay wéetal ndax moom ñëpp. waaye waxut am daaxi li ahmadal amin yonte bi na moom dama koy tagg rek tagg lay def yonte bi waaye wéetal nag moom yàlla dong laa koy def. jagleel yàlla aw bayit jagleel yonte aw bayit ci lam ci rek mooy allahu rabbi wa xalili wal habib wa xanmaha anni dawa ya tabib. yàlla may sama borom may sama xarit may sama soppe moo ma faral lépp luy tax may soxlab docteur. teg ca ne muhammadun wasilati wa junnati anil ada ila duxuli jannati. sidna muhammad rek may sama wasila may sama pakk bi may fegal lépp lu dul noona bi may fegal lor ba kere may tàbbi aljanna. kon saa su nekk day wane ne yàlla lay ab jaamam moom lay wéetal yonent bi nag jëwriñam la da koy liggéeyal ci di ko tagg ak di ko tegal nit ñi ceew yoon jàngale diineem ak yeesal diineem. tawxiid jooju nag la koy fedd lépp boo demee ci ay mbindam ay waayam danga ci fekk waxtu nekk muy fedd li ni mu wéetale yàlla ak jox gi mu ko jox ab cëram. allahu jalla ahadun allahu asamadu alladi badadu ulaahu. yàlla moom dong mooy kenn koo xam ne kenn wéttaliw ko mooy ki ñëpp jublu ci aajo te ak kawem lu fees la lu ñëpp teg bët. lam yalidillaahu walaysa walada bal huwa rabbu kulli man tawallada. yàlla jurul te kenn juru ko it muy lam yalid walam yulad jam waxal boppam ca sootu ixlaas jurul te kenn juru ko waaye mooy borom képp ko judd mbaa ñu kuy jur mbaa kuñ jur yàllaay sa borom. bal huwa rabbi kulli man tawallada képp ko judd mbaa nga jur rek yàllaay sa borom. lasta bi walidin wa lasta bi walat yaa rabba kulli walidin wa ma walat. musoo am doom yow yàlla musoo am waajur waaye yow yaay borom képp ku jur ak kuñ jur kuñ jur rek yaay boromam. xallabtu kulliya liman lam yalidi walaysa mawludan bi xayril waladi. wëlbati naa sama mbir yëpp jëme ko ci ki nga xam ne mos sa jur kenn te may seesu ko jurit waaye jaar ko ci nga xam ne mooy ngën ji doom bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji ko jur. antal ilahu laa ilaha xayruka yaa man ataani doona dayrin xayruka. yow yàlla yow képp yaay buur kenn du buur ku dee si jaamu ga jar ñàkk jaam di lor lu may yow mi nga xam ne yaa ma indil saw yiw te anul ak daray lor. laka sama wal ardu wal hawaau yaa man alal arsil hustiwaaw. yaa moom asamaan yaa moom suuf yaa moom ngelaw li lépp yaa ko moom yaay ki nga xam ne yaa toog ci sa gàngonaay ga ca arash. loolu nag waxin la coow lu bare bare ci am ci tawhid mooy al istiwa ala al arsh borom xam coow nañ ci coow lu bare bare waaye moom mbirum boppam leneen la. laka tihi dunya wa tilkal uxra yaa man jaalta lii la day ko tuxra. adduna ji yaa ko moom alaxira jële yaa ko moom yaa def itam sama lépp yaa ma def itam ma nekk ndàmb fi yow ma nekk xewal gu rëy fi yow. lii baana anna allaha zal arshil ahad wa kaana lii bi xuluhu wallahu ahad. neen leer na ma naññ ne yàlla dong mooy borom arash tey nekkal na ma ci li mu wax ne xuluhu wallahu ahad. kon
da nga gis ay mbindam kon da ci fésal waxtu nekk tawxiid wéetal yàlla gi da cay feeñ ci anam gu ne moom ci bopp yi ba muy door a jug xamle woon na boppam fa mu nekk moom ndax daa wax ne bi ma nee bëreet jëm ci yàlla dina def dëgmal ma waaye mu ne wëlbét woon ko gannaaw dëgmal sama borom ma lay wax ne loolu mooy bi ne àdduna dafa ma dëgmal ma woon ko gannaaw ci njalbeen mooy aqbalati dunya ilayya qablu aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha zala annil qablu loolu mooy bi sëñ Mor Ansali door wàccal bi ab liggéey bi ñu ko dencee ba noppi yéen ñëpp yéen a ngi dégg ci histoire mag bi ñu ko dencee bagam mag ñi dañuy wax ne ana Ahmadou Mbacké wala Ahmadou Bamba booba noonu lañ koy waaye ana Ahmadou Bamba mu wuyu ca gannaaw mbooloo ma ñu ne ko jegesil mu dox ñaari jéego taxaw ñu ne ko jegesil mu ne fii baax na suñu waxee dinaa ko dégg loolu ay teggin la woon da doon bañ a jéggan mbooloo mi ñu ne ko ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga taxawoo woon sa waajur ak fi nga ko féete woon ni nga ko jàppale waaye lii xew tey nag day lu mënta ñàkk ndax lu yàlla bind la jiitu sunug judd te ñépp ci jaar kon noog lay dénk ak muñ te doyloo yàlla te di la ko jàllit nag de bokk yow lépp lu ci niru aw naqar waaye danoo bëgg nag suñ fi jógee noo ànd ak yow dem ba ca buur sàngam ñu nuyoole la moom présenté la ko ndax ku ne xam na fi ko sa waajur féete woon ñu présenté ko am sax mu teg la ci wetam te soo waa nangoo nang daal di wax seen waxi àdduna mu tontu leen jërë ngeen jëf dégg naa bu baax li ngeen wax muñ gi ngeen may digal ci ngeen ma fi jaal gi ma ko jaalit mag yéen noo ci bokk mag leen delloo njaal mi daan li ngeen mujjee wax nag loolu la dul ma ndax rus naa malaaka yi di ma gis may séqi samay jéggi jëm ci buru àdduna ba nga waxee yépp dañu rëcc ndax boobu ñetti catégorie nit ñoo fa nekk muy kilifa yi wala boog ñaari kuréel muy kilifa yi ak sàmbu sura balisi kilifa yi ñoom dañoo am gàcca ndax ñii ay bàyyi lañ ci moom ndax ñoo bàyyi ma maase ñii de ay sëriñ yoo xam ne jàngal nañ ko sax day boroomi xam-xam kon day mel ni moom mii ndaw moo waroon dëgmal àdduna ñoom ñu wàññi ko kon ñoom bu ñu koy jox ñu àdduna ba mu di la wàññi ñoom loolu gàcce la ci ñoom sàmbu sura bari sa nekk kii moom bopp bi daa feesut ndax pouvoir bu toll nii daal ku ñu koy gaara nga di ko gànt sa bopp daa feesut xam nga Macky Sall comme woon tey ne la kaa mi def la conseil nga bañ ñëpp dañ naan ci daal tabu liñ koy wax loolu la tollool moom demee la def ñaari xasida tontu ñaari kuréel yépp mag ña la tontu qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni tahus jawaa'iza tughni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafir bi wala suraadi gayri ilmi wa diini wala sa arju wala axsa siwa maliki li anu jalla yughniini wa yunjini anna ufawidu axwaali liman ajazu an haali anfusihim ajasa masakini ni ma ko waxee tegaloo woon noonu waaye damay indi bayt yi ci ëpp sol rek ñoom de nee nañ ma naa jëng jëm ci wunti wóor yi ndax ma làq fa ay payoor yoo xam ne dana ma jariñ ci sama àdduna
waaye ma ne leen yàlla doy na ma te doyloo naa ko te àdduna ji du ëmma ci jenn soxla jenn yitte di weesu xam-xam ak diine ne ma man nan lay jëli sama mbir di ko dénk koo xam ne mbiram boppam képp du ko të koo xam ne bopp rek su ko doon metti jaaxal ko kooku nan laa koy dénk sama mbir ne ndax saa bu ma amee lu may jàmbat mbaa ma am lu may wut ci yàlla rek lay dellu ndax yàlla amee njariñ moo amee lor kon su ma amee lu ma soxla yàlla laa koy diis su ma amee lu ma bëgg mu ci teen ci yàlla lay dellu musal ma ci loola kon ngay tawxiid jam leen woon ñane boppam feesut mu tontu leen qaalu safihun li sarfi anhu moo basari wa ragbati an tawil isaan fil bashari xaalu safihun li tafwidi ila maliki xaalu safihun di bare bari mu wax ko neen sama bopp day feesut ndax li may xool fu bokkut ak fa ñuy xool ñoom neen sama bopp day feesut ndax jël gi ma jël sama lépp jox ko sama borom wan gannaaw àddina la ca sell ak la ca ndax lépp neen sama bopp day feesut ngir li ma ragalul ko dul yàlla dem ba ci mujj ma ne alhamdulillahi in kaanat safahatuna idaamatal wirdi wal adkaari wal fikari su fekkee ne ñàkk fees bopp daal mooy jox sa bopp yàlla wéetal di ko tudd ka fàtte ko waxtu nekk su fekkee loolu ñàkk fees bopp kon de alhamdulilah sama ñàkk fees bopp yàlla naa ci sax ba faaw kon nga gise kon tawxiid ci njëlbéen nga xam ne boobu taxawal ko dara wóote ko dara tawxiid la doon dund moom la doon wone mag ña ko doon xëcc jëmale ci àdduna tawxiid la leen woon ña ko doon xeeb naan boppam daa feesu tawxiid la leen woon wane na it am murit balaa doon murit dëgg day jiital tawxiid isabtadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufil majidi muntahijan madhab ahli sunna ma jamaati najaa min fitna nee na am murit su fekkee daf ne bërit jéego ba muy njëkk a séq di jéego tawxiid mu wéetal yàlla su xamee tawxiid ba jëfe ko ba mat sëkk mu teg ci jéego fiq muy jëfe ndigal bàyyi tere ci fal jëflante ak yépp su matee mu séq benn jéego muy jéego tasawuf muy dox ñetti tànk yooyu nee na kookaay dëggi murit su fekkee dëppale na mbiram ak dox yi nu ahlu sunna wal jamaa man na ko saxaaba ya doon dunde jële ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la xam ne am murit li njëkk a war ci moom mooy mu am yóbbul bu doy sëkk ci tawxiid awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min at-tawxiid li njëkk a war ci am murit nee na mooy mu am yóbbul bu doy sëkk ci tawxiid lu mu cee teg door ko ca teg nee na tawxiid yi tam mooy jaasi ji nga xam ne ci lay dogal loo si noon yi moom Sëriñ Tuubaa nee na tawxiid mooy sama jaasi ji may dogee loo si noon yi sayfi lasi yafritu la man thallatu tawxiiduhu wa huwa al-ilaahu al-waahidu sama jaasi ji nga xam ci lay dogee loo si noon yi mooy tawxiid mooy wéetal yàlla ndax yàlla moom képp mooy al-ilaahu al-waahidu